waaw man daal li ma bëgg ubbeeg yow mooy. waaw borom kii weeru koor. waaw. weeru koor naka ngay mën a nekk ak sa jëkkër. ngeen lekk ba regg naan ba màndi bu leen neexee sax ngeen sëy. te du am problème. loolu nu mën a nekk imam si réew mi. waaw lii de moom mënoo ko lii moom mënoo ko naa diglu. xam nga noonu la day am ci masala yi yoo xam ne. borom xam-xam yi dañ koy def di ko cax. ne la waaw. laaj bi xam naa ne ku borom en tout cas ab faqi la borom xam-xam lay doon. ki laaj lii waaw man de damaa yaakaar ku réer la. non dafa xam. ah la jàng kii faqi la. mooy nga am ci weeru koor foo xam ne boo fa yeggee. mën ngaa ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor ngeen togg seenu añ. sëy ci bëccëg bi. waaw te du ngeen ci am benn bàkkaar. waaw. waaw léegi nag loolu mooy dafay am benn période. jigéen ñi dañuy ne ci ngànt. waaw. duñu woor. waaw. su nekkee ci ngàntu wóorul ba bis bi mu war a jeexal. soxna si pare ngànt fekk salaatu nañ ba pare. fekk. salaatu nañ ba pare. waaw bés boobu du ko woor. soxna si du woor. du woor waaw. jigéen bu gisoon ngànt. yeewu ñu julli suba ba pare mu gis ne set na. bëccëg boobu da koy lekk du woor. léegi nag bu tombeek jëkkër ji tukki woon na ab moodu la wala boog du moodu Assane la Assane jógee Dakar dem Touba bi mu jógee Dakar mi ngi fi jógee xëy na ay 2 heures du matin wala 1 heure du matin yoon bi xat na jàpp na ko ba laata muy yegg bët set na moom musaafir la mu ñëw ñibbisi bëccëg boobu du ko woor su fekkee ki tukki woon ñëw na te fekk salaatu nañ ba pare bés boobu du ko woor soxna si set na fekk salaatu nañ ba pare bëccëg boobu du ko woor léegi nag ñoom ñaar seen bëccëg boobu dañuy taal seen añ ànd lu leen neex te duñ ci am bàkkaar waa ji moodu la Italie la nekkoon mu départ ci koor gi ñëw di ñibbisi bi muy yegg si juste fekk nañu julli suba bëccëg boobu charia daf ko may nee na ko nag boo ñëwoon avant salaatu da ngay woor waaye comme après salaatu nga ñëw bés bi doo ko woor ndaw si bu setoon avant salaatu day woor waaye après salaatu la set ñoom ñaar seen bëccëg boobu feebaruñu tukki wuñu dara jotu leen te dinañ ànd sëy ci bëccëgu weeru koor te duñ ci am bàkkaar léegi xam naa loolu la ko doon cax loolu la ko doon tax mu ne ko mën nga ànd ak sa soxna ci weeru koor te doo am bàkkaar te doo ci am benn bàkkaar te fekk feebaroo dara jotu la moom lii de sëñ bi moom lii moom lu naqaree dokkartike la donte pour mu tombe dina jafe waaye lu mën a nekk la pour mu tombe yombul bañ lu koy yomb na ginnaaw jigéen ñi moom ne tukki ñoo koy programme nga bu leen jëkkër ne maa ngi ñëw moom waaw mais fekk mais mën naa ñëw te setoo nag mën naa ñëw te setoo de tombe rek lay doon de parce que waa ji tamit mën naa ñëw fekk heure salaatu bi jotagul waaw léegi imaam bu fekkee ni soxna si set na après heure salaatu bi yooyu la après salaatu yooyu la set te waa ji waroon na tukki waroon na dem tukki moom it dem bitim réew waaw léegi te nee nañu bu ko dem ko tukki da nga woor wala doo woor daal bu ko neexee mu lijjanti ko doog a dem mu leeral bu ko neexee moom mën naa lijjanti ko doog a dem wala non boo génnagul kër gi doo lijjanti ko waaw waaye nag boo xasee génn kër gi moom mën ngaa lijjanti ko door a dem maanaam kii tukki pour mu bañ a woor wala mu ñàkk julli day génn maam day tukki quoi voilà déclenché mais fekk demagut déclenché wul déedéet bu demagul déclenché déet bu fekkee ne mu leer na kon tey jii day dem aéroport te day dem état mu defar ay wëli sama yooyu ba pare soxna si moom fekk na soxna si kii na waaw du woor mais heure boobu da koy lijjanti daal di dem waaw heure boobu amul problème mais bu fekkee soxna si setul nag mais bu fekkee soxna si doog a set laa wax waaw d'accord waaw loolu bu fekkee soxna si doog a set te fekk na salaatu nañ waaw après moom mu war a tukki te fekk na moom dara jot ñëw na waaw kay dafay dem waaw wëli si noppi na set na oto yaa ngi gaare di ko xaar jeex na ma ngay départ su ko neexee mu lijjantiku jël otoom dem waaw effectivement loolu waaw kon yaakaar naa ni masale bi leer na nañ sama mbokk yi muudu yi waaye ñun ñi si lañ de n'est-ce pas ndax bu ma jógee Touba war a ñëw fii ku jógee Touba war a ñëw waaw mais nag yow bu dee am nga fi soxna am fii soxna yow fi mu ne nii am problème boobu wàññi julli wàcc na la ci diggante Dakar ak Touba de bu amee soxna boo amee soxna
ci diggante bi ngay wàññi. mais boo xasee yegg dootoo wàññi. soo xasee yegg amatul droit dootoo wàññi waaw soo xasee yegg Touba. dootoo wàññi soo ñëwee Dakar. doo wàññi waaye ci diggante bi nag. julli bu la fa fekk bu la neexee wàññi. bu la neexee nga wàññi waaw mën nga ko wàññi sax muy sunna du ma wax bu la neexee muy sunna. muy sunna waaw mën nga ko wàññi. lii leer na mbokk mi nga xamante ni moo laajoon laaj bi mais for njàpp moom mooy lan. waaw for njàpp tamit. mën na damaa laaj ma ne ko yow baa doo laaj loolu lii ma dem si oustaz di ma dóor. fa far ndekete yu am solo la xëy na ndax bii jàll nii moom wax dëgg yàlla lu am solo la lu matoon na leeral la. wax na dëgg for njàpp bi. mooy lan njàpp lu wadd nga foraat ko. loolu mooy lan. loolu mag ñi dañu ko daan wax dañuy wax ne xam nga ci charia boo amee gaañu. par exemple nit ki am na fii gaañu ci loxo. wala mu am gaañu ci jë. waaw ñu defal ko. bandage pansement wala bandage. léegi buy jàpp fi am gaañ bi du ko raxas da koy masaa. raay. da koy raay rek day def nii loxo bi xaw ko tooyal raay ci kaw pansement bi nii rek. jàll dem yeneen cër yi amul góom nag yooyu da koy raxas. waaye comme loxo bi fii am na pansement. day raay loxo bi nii rek dem. léegi mën na cee julli. bu dee si jëb yi mu raay noonu. bu dee ci jëb yi tamit mu tooyal nii loxo bi raay fi pansement bi nekk. jàll waaye heure bu pansement bi waddee. njàpp li dañ. dañ. pansement bi ñu taf noonu rek bu sëggee bu xollee koo wadd ci suuf rek te góom ba des fa nag. waa bu góom ba desee nag. waaw xam nga góom bi raayoo ko woon. yow li nga raayoon wàcc na. loolu la ñuy tuddee njàpp nga dëgg léegi nag. cey yàlla. boo foraatee band bi. tafaat ko. da ngay tooyalaat loxo bi raayaat ko. loolu mooy njàppale wadd nga foraat. wax nga dëgg. léegi tafoon na fii loxo bi. masaana ko julli tisbaar ba pare. di waajal julli tàkkusaan di waaxu pansement bi wadd. amatul njàpp de mënut a julli de. amatul njàpp déedéet. ci saa pansement bu wadd rek. waaw dañ naan ko yow li nga raayoon. wadd léegi da nga koy for nga tafaat ko ci kaw. tooyal naa loxo bi raayaat ko njàpp li ñëwaat. mais boo ko raayaatee jurutul ngay laajal defaat yeneen cër yi ci des. doo jàppaat. moom kese ngay laalaat loxo rek. moom soo ko indiwaatee tamit. dañ naan la raay bi ñu la mayoon nga raay ko jeex na ba muy waddee. léegi boo ko tafaatee foog raayaat. loolu la ñuy tuddee jàppul wadd. nga foraat. boo ko foraatee mën nga cee julli. oui. incha allah. am na solo imaam Ababacar Sylla yaakaar naa ne loolu moom lu leer naññ la ndax wax dëgg yàlla lii ëppoon naa bañ a laaj man ki ma ko doon laaj loo sax dama ne ko waaye laaj yi nan laa ko mën a jàkkaarloo imaam bi ko laaj mu ne ma laaj ko rek. waaw xam na ni bee su ko laajee dañ si am tontu yu leer naññ kon lii ay cax la surtout nag man li ma si gën a lee sax ba nga ma waxee comprendre naa mais far njàpp gi moom mënu ma ko woon a comprendre moom mënu ma ko woon a comprendre waaw kon talaata incha allahu rabbi sax xañ na gars yi moom chaque jour ñi ngi yónnee ay kii am na si yoo xam ne sax dafa technique ba man mbind ma na ma ko bindee woon waaw day xaw a compliqué si man moo tax ma kii mais yeneen jour dinaa ko teel a capté